tey ñu ngi ci waañ wi ci kaw jawriñ salaamaaleykum nuyu naa la. waaleykum salaam sëñ bi na na ngeen def ci bis bu tedd bi nga xamee mooy màggalu Serigne Touba Xaadimu Rasuul. waaw màggal gi moom. taw kañ ci sant yàlla bu baax. santaat yàlla ba mu may fekkee ak tal. ndax taw feexu sunu borom la ñun ñu fekkee ko. taw feexu sunu borom la ñu fekkee ko nekk ca liggéey ba. kon dañ ci santaat yàlla bu baax. fan ngeen toll ci wàllu xéewal yi def ci dal bi nga xam ne yaakaar naa ne ku tudd Jolof waaye ku tudd Serigne Touba ku tudd Gànnaar sa xel dina dem muy njabootu Mamor Mbaxe Gueye xéewal yi fan ngeen ci toll xéewal yi nga xam ne njóobe ni seen yi xam naa dañ sonn lool. waaw xéewal affaire yi de moom mi ngi nii. ñu ngi kawam de. la Serigne Saliou waxoon rek. fa jëloo talent. waaw berndeel rek. berndeel bay wet. loolu rek mooy sunu objectif. moom daal fekkee. kër yi di taw. yaakaar naa ne ku tudd bis xéewal yi bari na waaye yaakaar naa ne force nga sant mbokk yi seen taxawaay góor ak jigéen mag ak ndaw comme ni ko xalifa bi waxee léegi rek tabaarkalla feddali waat ci ñun kóllëre ndax yaakaar naa ne ci xilaafa Serigne Cheikh ba léegi ñu dina ànd ak yéen ci rajo bi ba yàlla def ñu ànd ak ci internet yi ak leneen ak leneen kon yaakaar naa ne daan la jox nga sant mbooloo mi ci taxawaay. ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax. rawatina jëwriñ mbooloo mi ñu ngi sant kilifa yi ci kër yi. ñu ngi sant ndaw yi ñu nga xam ne ñu ngi bokk liggéey bi. ndax ñun moom fekkee wuñ seen Cheikh. fekkee wuñ seen Cheikh seen maama am na luñ ci fekkee. mais sëñ Fallou Gueye moo ñu nampatal ci lii. moo ñu nampatal lii moo boo xoolee li nga gis si wàññi yëpp classe d'âge bi. 35 ans jëm suuf la 40 ans jëm suuf. wallaay ndeysaan. ay gone rek a fi nekk. ñëpp am pas-pasu nag liggéeyal Serigne Touba. ñëpp di ko def ak yëg ak xol. ak nangu. nga nekk ak nit ci waañ mi gënoo ko juddu gënoo koo jàmbaar. gënoo ko mu doon xaafis alxuraan. yow mi toog sañ koo yónni. di ko yónni di ko jaabantaloo te du ne la sonn na. du ne la du la gàntal. kon loolu Serigne Touba ko mën. Serigne Touba moom nag tax ñuy def yàlla na nu defal lu kawe suñu njort. yàlla na nu suñu borom defal lu kawe njort ci barke Serigne Touba moom. di ñu may itam ñuy des ci moom. amiin sax ci moom nekk ci moom. bañ a génn ci moom. ba bis boobaa buñ ko gisee moom. du ñu sëgg. ñu góorgóorlu ci loolu. di sant ñëpp ñu fi nekk ci waaj bi góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp ñu ngi leen di sant. kon yaakaar naa ne noonu ko waxee rek noonu la ndax ku xam Serigne Fallou Gueye wala nga xam Serigne Mamor wala nga xam Serigne Cheikh Kabir yaakaar naa ne rek fa mag ña tegoon seen tànk Mamor Mbaxe teg fa tànk Mamor Jama teg fa tànk fa leen teg seen tànk waaye yéen itam ndaw ñi itam ni leen di ñaanal yàlla gën a yokk seen wërsëg ñu gën a yàgg seen man ndax ay taalibe yu pasteefu ngeen ndax yàgg nañ fee ñëw yaakaar naa ne 98 leen commencé ñëw ci kër gi di ànd ak ñoom leen di ànd ak ñoom ngayeen ak feneen kon yaakaar naa ne loolu nga wax xam nañ ko bu baax a baax kon jëwriñ fàttali sa tur. man Alla Ndour laa tudd. Alla Ndour. Ndour ah. waaw Ndour mën na sori Jolof waaye sama yaay moo ko bokk. sama yaay mooy doomu Kolle Gueye sëñ Mor Mbaxe Gueye. sëñ Mor Mbaxe Gueye. kon daal da ngaa jaay jarbaat gi jënd ko taalibe. waaw sëñ Mor Mbaxe sax man ñaari maam yi ma séq. ñoom ñaar ñëpp sëñ Mor Mbaxe day doon seen baay doon seen nijaay. waaw muy Aman Diop ak Kolle Gueye. waaw Ndiobé moom mooy loolu. moom Gueye la sant sax. Gueye la sant. Diop Gueye yaay moo tuddoon Diop Gueye. ñu koy woowee Aman Diop. mais kon yow li sëñ Tuubaa waxoon yow da nga ciy géeju. maanaam santul Gueye na nga wuti maam ñu sant Gueye wala xarit yow yëpp nga boole. waaw man waaw laala ji moom tax naa ci waaye Ndour neex na. non Ndour buur la. kon daal tukulóor yi tey moom lu ñuy wax. tukulóor yi gars yi ak bi de. tukulóor yi gars ñii ay tukulóor yu gàlle la. sama classe yi waaw. kon nag d'accord jaa ngeen jëf seen mbokk Mbaye Ndiaye bu Mbayar moo leen toogal fii yaa ngeen